liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu bu ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. bisimilah ñi santaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala biir julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaat Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu sëriñ bi jàngal nañu ne ngir nit ki doon nekk gor faaw juróom-ñetti jikko yi nekk si moom te yooyu ku ne war na kaa sàmmantiku boo bëggee doon gor du jàpp du bàyyi gor du soppiku gor du wet di wor gor du soppiku gor dina jëflante ku ko jikkoom soof gor dina teral kum xamul gor dina dimbali kum tene gor dina xam lu jar wax noot sëriñ bi ne la juróom-ñetti jikko yooyu faaw mu daje si nit muy doog a doon gor te loolu moom bu jëlee appareil teg ko fi nit ñi di jaar wala si tëli moom ku ñëw te juróom-ñett yooyu benn manque si moom mu sone kon appareil moom si sone lay dëkk léegi nag ñun ñëpp nañ xool suñu bopp nan wér bu ñu wéetee nan xool boo xam juróom-ñett yooyu mi ngi si ñun wala nekku si ñun bu nekkee si ñun la sëriñ bi waxoon alhamdulilah ñu sant ko yàlla bu si benn manqué nag ñu def ko si nit ba mu jéem a mat la sëriñ bi waxoon ndaw sa daan ne ko kuy ànd ak man di nga doon góor baa nga doon jullit